Macky Sall dafa yeb Sénégal yi xam nga moo tax man billahi Sénégal moom bëri ay nafiq quoi dama xam ne lii Macky Sall nekk ci réew mi Sénégal yi 90% yi xam nañ li xew te ñi ci war a mën a wax ñu ngi ne lànk pataaral dara warul ko dul xaalis bu ñu jël di leen ko jox ak seen i intérêt moo tax ñu sëgg ci li Macky Sall di def te su keneen defee dara ñu jàpp ko ñu yegg fi di ko wili pande ci télé yi rajo yi te gis lu ne wengaaral te mënuñu cee wax xoolal ma lii rek imaam naafiq ya demoon ca palais ba lii de duñ ci wax mukk dañu mel ñu ko gisul xam nga ne meilleur góor jigéen ki ëpp doole ci ki jiite góor jigéen ñi ci àdduna bépp mu mën a ñëw ba Sénégal ñu ko dalal ci seen palais bi lan la ñu apporteel mais góor jigéenu Haramata Ndiaye bi lan la mën a jëriñ Sénégal ba ñu ko dalal ci palais bi di ko recevoir kenn ku nekk di yori loxo di ko jox parole muy wax ci àdduna bépp di ko gis image bi di daw ñu ne Sénégal daga na ko góor jigéen non vraiment dëgg Macky Sall ni mu yàqee dëkk bi ñaaw na. waaw mboolem ñi ànd ak Macky Sall nan bàyyi xel bu baax a baax ki ñu àndal mooy kan lu leer laa leen di wax Macky Sall li mu leen di wax ak la muy jëf dara bokku ci dara bokku ci Macky Sall yoon yu mu jaar baaxul tey baaxul ëllëg baaxul guddi baaxul bëccëg fi mu jëmee Sénégal de ne leen wóor na yéen ñi ànd ak moom bis dana ñëw ngeen rëcc seen ànd gi ngeen ànd ak moom ngeen bëgg a dëpp te du ngeen ko man waaw da ngeen mat seen baaram wiccax rëcc te fekk rëcc wees na parce que yéen a ngi jëm ci kàmb goo xam ne bis bu ngeen ci tàbbee da ngeen bëgg a génn waaye du leen génn ba faw parce que dafay fekk génn wees lu leer laa leen di wax Macky Sall ay pexem bu sottee ci Sénégal ay pexe Macky Sall laa ne bu sottee fii ci Sénégal da ngeen ko rëcc seen njaboot danañ ko rëcc parce que réew mi nga xam ne góor jigéen yi moom la ñu gën a ndamoo ci Afrique ay pexe Macky Sall bu sottee Sénégal lay doon yàlla bu mu sotti nag loolu laay ñaan yéen ñi ànd ak Macky Sall nag comprendre gu leen Macky Sall comprendre gu leen ko de mais fu ngeen ko nar a comprendre day dafay fekk mu wees parce que da ngeen rëccu te fekk rëccu wees na parce que bu ngeen rëccu itam du am njariñ waaw ndax bu ngeen ko joxee lépp ba mu def ba mu téye ba pare ngeen soog di rëccu loolu du am sens waaw te député yaa ngi ñëw de te ni ma leen gis nii taxaw ngeen tem mu ci wootelu bis bi ngeen ko wootelee ay pexem bu sottee Macky Sall li mu bëgg Sénégal bis bu sottee mooy Sénégal réew mi nga xamante ni moo gën a bari ay góor jigéen réew mi góor jigéen yi gën a ndamoo ci Afrique Sénégal lay doon yàlla bu ay pexem sotti nag Macky Sall da leen di signaler gauche jàdd droite Macky Sall la muy wax ak la muy def dara bokku ci lu leer laa leen di wax xoolaa leen bu baax fi ngeen teg seen tànk ay jullit ngeen ñu gëm yàlla ngeen ñu ragal yàlla ngeen mais bàyyiwu leen xel ci ki ngeen àndal mooy kan waaw di ngeen a ànd ak moom ci seen xol mais àndu leen ak moom ci seen xel nit nag doo ànd ak moom ci sa xol boo ànd ak moom ci sa xol doo seetlu ay ayibam mooy tax saa buy tàbb ci kaam tàbbalaale la ca mais booy ànd ak moom ci xel nag lépp lu mu def bala nga caa ànd ak moom da nga ko settantal ci sa xel xalaat ko bu baax a baax xool fi ngay teg sa tànk bu jaree nga ànd ak moom nga ànd ak moom bu jërul nga ànd ak moom nga dëpp loolu nag yéen da ngeen koo deful fi ne yéen da ngeen koo bëgg ba fi ne lu mu wax ne ngeen ne waa noonu la du ngeen settantal du ngeen xalaat te ay julli ngeen am na loo xam ne da ngeen a war am na loo xam ne waru leen caa topp benn mbindeef attention baax na nag doxu leen rek dem leen li ci kanam la wuti bët lépp daan leer di wax rek nag li ñuy wax ci réewum Sénégal defar suñu réew moo ñu tax a jóg ba ñu nu Macky Sall ni ko da ngaa def da nga nii nga mel da ngaa weex wala da ngaa ñuul wala da ngaa rëy wala da ngaa gudd wala da ngaa njool déedéet xasuñu ko foofu bañu nu ko ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ko bind te dañ koy jox cër bi ko borom bi jox ndax borom bi moo ko fa teg ci coobareem waaye itam li mu jàdd te tegu ko ci yoon loolu itam fokk rek nu taxaw di ko wax ndax ñanu ko waroon waxal te Sénégal muy télé yi ak journalistes yi yu ci bari tey ger nañ leen yaakaar naa kenn ku ne gis na ñi daan bind ci maître Ablaye Wade daan wax ju ñaaw tey ji président de la république làq na leen ci ginnaawam kon ñooñu mënatuñoo bind am na yeneen itam télé yoo xamante ne xëy na waroon nañoo mën a am indépendance wax mënatuñ ko am ndax bu ñu waxee mu attaqué leen fas yéene tëj seen télé am ñu mën a ger mu ger leen kon réew mi